bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala ashrafi alanbiyaai walmursalin nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. waa Sénégal assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw sant sunu boroom julli ci sunu yonantu ba muhammadu bnu abdillahi salawatullahi wa salaamuhu alayhi, ñoo ngi nuyu mbokk yépp di ñaan yàlla yal nañu yàlla nangul. allahu akbar. mbokk julliti, maa ngi leen di ñaan barki démb ci samedi bi vidéo bi nga xam ne def nañ ko ni ñu fexee woon ba mu yegg ci Bassirou Diomaye Faye, tey jii ci altine ji vidéo bii ñuy def ñoo ngi leen di ñaan lu ko waay mën a jokkalante nañ ko jokkalante ba mu yegg ci président Bassirou Diomaye Faye. barki démb samedi 23 mars 2024 tey altine 25 mars 2024 benn bés dox na ci diggante bi muy dimanche le 24 mars, dimanche boo xam ni maa ngi am yaakaar ni Sénégal gi ñi fi dimanche boobu fekk te ñu xàmmee duñ gaaw a fàtteeti dimanche boobu. barki démb ci heure bii, barki démb samedi ci heure bii ci laa toog fii ma toog tey def benn vidéo jox ko mbokk yi ni nan leen gaaw jokkalante ko balaa dimanche, ànd ak tàllal sunuy loxo ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu tegal ñu réew mi ci loxo yi Bassirou Diomaye Faye. yàlla subhaanahu wa taala dogal na tey jii ci altine ji diggante démb ak tey li ñu jot a déglu ci ay résultat yooya biñ ci sukkandikoo am nañ yaakaar ci ni Bassirou Diomaye Faye yàlla subhaanahu wa taala mën na koo nattoo teg réew mi ci ay loxoom. moo tax vidéo tey bii mbokk julliti, maa ngi leen di ñaan ngir yàlla vidéo barki démb bi ci samedi bi ni ngeen ko jokkalantee ba mu yegg ci Bassirou Diomaye Faye, vidéo tey bii ci altine bi maa ngi leen di ñaan te yàlla rek tax nag ma koy ñaanati, yàlla dong nag tax ma koy ñaan, nan leen ko jokkalante ba mu yegg ci président Bassirou Diomaye Faye. maa ngi leen di ñaan loolu mbokk julliti. président Bassirou, kàddu yi ngir yàlla déglu ko bu baax, ndax mën naa am sama vidéo bii bu ma ko defee lu jëm ci mbiru politique comme ni ñu xamee politique Sénégal boo moytuwul mën nañ ko bañ a gaaw a defaat. ndax waxoon naa ni vidéo bi ma def barki démb samedi mooy sama deuxième vidéo ci sama dund. benn bi 2019 laa ko defoon, beneen bi samedi laa ko def. vidéo bu jëm ci politique ci Sénégal nii ñaari yoon yooyu laa ko mës a def, ñetteelu vidéo baa ngi nii. président Bassirou, bàyyil xel ni ñu musta wax ci politique yaag Ousmane Sonko tax ngeen ñu wax ci politique. ku musta yuuxu ci politique tax ngeen mu yuuxu ci politique. président Bassirou, bàyyil xel leen ñu bari ci sénégalais yi demoon nañ ba ni lii yëf yi toll nii ku koy xoole bëtu politique yaa ngi juum, maanaam mbir yi daa dem ba dépasser politique. te li may wax nii yaakaar naa ne ñu bari ci sénégalais yi dinañ ma ko nangul ni wax nañ ci politique, yuuxu nañ ci politique, bind nañ ci politique te loolu musta am ci seen dund. ndax mbir mi dafa dem ba dimension bi mu jël dafa xaw a romb politique. waay Bassirou Diomaye Faye président, fexeel ba yàlla seede na ni démb damaa toog ba ci yàgg ma ni nag fi mu ne nii ñeewante naa ñi nga xam ni ñoom lañ yaakaar ni yàlla dina teg réew mi ci seen loxo. ndax yaakaar yi sénégalais yi kawe na, sénégalais yi seen yaakaar yi kawe na nu musta kawe, yàlla seede na ko. ay nit sax jël nañ ma ci sama WhatsApp, ay nit envoyé nañ ma ay message, ay nit woo nañ ma téléphone di ma wax ni ma yii waroo cee dugg. bokk na ci li ma tontu te incha allah taala ñooñu du ñàkk dinaa defaat beneen vidéo pour tontu, pour da gën a dalal xel li tax ñu def vidéo barki démb ci samedi bi. te laata ñuy def vidéo bu def nañ istixaara, mooy waxtaan nañu ak sunu borom istixaara ba pare door a def vidéo pour wax ni vidéo bu sérieux la ci ni ma ko waaje man. vidéo bi nga xam ne def naa ko barki démb ci samedi bi
ñun ñëpp nañ leen bàyyi xel ni mbooleem kàddu goo xam ni génn na ci si sama gémmiñ gi waajalal naa ko ab tontu ëllëg ak ginnaaw ëllëg bu soobee yàlla. ndax nag bala may waajal tontu sama digganteeg nit ñi damay waajal tontu sama digganteeg borom nit ñi ba pare loola dina tax booy wax di nga xam li ngay wax. te nag Bassirou Diomaye maa ngi lay bàyyi loo xel ni wax tagga woo xam ni xas doo ci toppati mukk wala xas woo xam ni tagga dootu ci toppati mukk loolu yàlla rek moo ko mën a assuré ndax yàlla mi tagg tey xam na ni jaam bii may tagg lii ma koy tagg nii ni lay continuer ndax yàlla xam na tey xam na suba waaye ñun xamuñu loolu moo tax te du ñàkk yow Bassirou Diomaye Faye président du ñàkk yow bokk nga ci ñi nga xam ni voteel nañ président Macky Sall keroog 2012 wala keroog 2019 laa bëgg a wax 2012 waaw keroog 2012 ñu bari ci ñuy wax tey voteel nañ président Macky Sall loolu lu muy tekki loolu li muy tekki mooy nit ki li nu gis ci moom tey loolu lañ koy àttee la ca des ñu bàyyi ko borom bi subhaanahu wa taala président Bassirou Diomaye Faye fi may daanee de sama vidéo mooy ñun wax dëgg yàlla wallahi yàlla xam na ni bu doon dund bu cher rek kenn duñu mës a dégg dund bu cher rek kenn duñu mës a dégg yeneen ak yeneen kenn duñu mës a dégg waaye ci alquranul karim lañu yàlla nattoo ñu ciy liggéey yor ay daara di nekk ak doomi jullit ñi di leen jàngalal alquranul karim bi ñu def sunu vidéo ñun côté boobu lañ doon waxe te ba léegi ci côté boobu la ñuy waxee ñun waay président Bassirou Diomaye Faye ngir yàlla waa daara ku leen defalul waa alquran ku leen defalul bàyyi leen ak li nu yore yàlla seede na ni daara loru na lool ci dund bu cher bi ndax bari na daara joo xam ni barki démb ak barkaati démb yoroon na ñaar fukki dong yoo xam ni ay dongi social lan nga xam ni daara ji da leen a jël ay jirim ak ñu néew doole daara ji jël leen ay cas social gratuit duñ fay tey jii daara yooyu doon jël ñaar fukki nit yooyee tey mënta jël fukki nit lu tax ndax dund boo xam ne cher na daara ji dem ba mënatul a dékkooti faralam doon jël waaye loolu yépp taxul daara di yuux déedéet taxul daara di yuux yeneen ni mbir bu daara demee bay yuux yooyu tax ñuy yuux donte dund bu cher bi dañ cee war a wax donte yeneen ak yeneen dañ cee war a wax yeneen ak yeneen dañ cee war a wax waaye Sénégal damay faral di wax ni sénégalais mooy ki gën a neex a jiite ci àdduna bi te lii may wax yaakaar naa ne ñu bari mën nañ koo àndandoog man seedeendoo ko ab sénégalais saa bu demee ba révolté wu rek mbir yi ëpp na sénégalais ku neex a naxtaan la sénégalais ku neex a jëflanteel la kon yen bi diis na waaye nag damay faral di wax ni yal na yàlla oyofal yen bi dama naan yen bi lu mu diis yal na la yàlla téeñal téeñ boo xam ne dina mën a dékku yen bi ndax nag ku yàlla nërta fay du la bayloo ci ab toolam yal na yàlla subhaanahu wa taala defal na ñun ñëpp lu kawe njort yaakaar ji rëy na yaakaar ji kawe na waaye yal na yàlla subhaanahu wa taala defal na ñun ñëpp lu kawe suñu njort président Bassirou Diomaye Faye luñ man def nañ ko luñ xam wax nañ ko julli nañ ñaan borom bi subhaanahu wa taala nit jóg nañ heure boo xam ni sax heure yooye noonu ñu jóg julli ñaan borom bi subhaanahu wa taala borom bi jël yii teg ko ci sa loxo Bassirou Diomaye Faye na sa xel dem ci yonentu yàlla Yuusuf yaakaar naa ni tey jii ci altine ji bi ngeen génnee ci prison bi yow ak président Ousmane Sonko ak ñeneen diggante boobu ak léegi yaakaaruma ni mat na 15 jours subhaanallah nga xool ni yàlla yi wëlbatee mbir yi moo tax benn ustaas démb nee na qulillahumma malikal mulk daan naa ko jaar nag di ko jàng ak di ko jàngal ay xale mais maa ngi door a dégg firi mi tey jii nii kon président Bassirou Diomaye Faye président Ousmane Sonko mbooleem ñoo xam ni ñoo leen accompagner ñu ànd na seen xel dem ci lu bare nii ngeen jote réew mi de ci histoire Sénégal yaakaaruma ni nit mus na cee jote am réew yaakaaruma ko opposition ñuy sikki sàkk naan ndax dina dem deuxième tour wala du dem deuxième tour pouvoir lan daan sikki sàkk kon bu yëf yi demee nii tey sant leen ko borom bi subhaanahu wa taala ngi waaye ngeen yëgaale ni yan bi diis na lool waaye borom bi subhaanahu wa taala bu leen téeñalee téeñ bu ko mën a dékku rek lépp oyof yal na ko yàlla def yàlla defal lu ñun ñëpp lu kawe suñu njort
wa sallallahu wa sallam ala nabina muhammad wa ala alihi wa sahbi ajmain. Salaamu aleykum.